كريم من لا شريك له fii ñu nekk nag moom la ñuy wax barsax xam naa alaxir lañ ko gën a xame waaye bu ngeen gisee turu barsax wi soxna yu tedd yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci wanagu sëriñ Touba ñoom la sëriñ Touba dëhaloon fii dañoo nekkoon ci wanagu sëriñ bi dëkkoon fii turu barsax bi nag il faut ma leeral ndax barsax toujours boo nee maa ngi dem barsax dañ koy wax sax ci dëkk bi nit tiit ne yow fu lay wuti barsax tekkiwul ne barsax bu ga tax ñuy wax moo tax ñuy wax li ko indi mooy soxna yooyu dañoo nekkoon ay royukaay dañoo nekkoon ñu sell ginnaaw bu fi sëriñ bi bàyyi ko won leen ginnaaw ñu muuru dëddu àdduna nañ ko duddoo woon mësuñoo jokkee la leen sëriñ bi bàyyee woon di jaamu yàlla di sellal wéy ci ndigali yàlla yi nga xamante ne moom la suñu borom santaane ak sunnay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ndigali sëriñ Touba yi di jàng alxuraan di jàng xasaayit di sarxe di def lu baax mboolem ñun ñi dëkkoon ak ñoom fii fépp leen kenn ku nekk xamal ne ñooñu ay defkati lu baax lañu ñu bëgg lu baax lañu ñu sell lañu daawuñu jaxasoo ak góor ñi de su góor ma saan dikk ba jub leen rek ñoom sëgg nañu ndax bëgguñu laa xool duñu xamit li nga sol duñu xam noo mel daanañu sol col goo xamante ne nii danañ sol mël fa fekk ne ab camisole moo koy jiitu woo doo ñaari sër laxasoo mël fa bi nga xam ne seen dara du feeñ borom bi tabaaraka wa taala mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa xarna fii buyootikunna wala tabarujna tabarujal jaahiliyatil uula ñoom ca loolu lañ nekkoon foofa lañ tegoon seen tànk ñu waxaat ne waxul lil mu'minaat yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha kon ñoom loolu lañ doon dund ndax loolu la leen sëriñ bi yare di dund ca loola di dund ci loola ba tax moo tax ñu leen wooyee tur barsax woowu ndax loolu it il faut que ñu leeral ko ngeen xam ne barsax ji loolu moo ko indi ndax léeg-léeg sax da ngay dégg ko xam moom borom këram faatu ne damay barsàqu ji est-ce que mën na ko ndax nii soxna yi nekkee woon ndax bokk na ak loola lii moo indi turu barsax bi foog ñu leeral ko di pàkk boo xamante ne li fi nekkoon suuf si barkeel na barkeel goo xamante ne fii ñu toog nii su ma gestoo da ngeen a bàyyi kër ci ginnaaw ki fi nekkoon bu ngeen gestoo ti di ngeen gis benn loo xam ne dañ ko def nii mu nekk ay biteel soxna Seynabou Mbacké moo fa dëkkoon kenn ci ñu nekkoon ci wanag bi fii sama ginnaaw nii ku ñuy wax soxna Aminta Jobbe moom la doonoon ab néegam fii ngeen gis ni daal na ngeen xam ne mooy keesu waa barsax di genn kees ci kees yi ci kër Serigne Touba kees bu nekk nag am na lu fa ne xam ngeen ne am na fi keesu jinne sax am na fi am na kees boo xam ne néeg ba ca nekk fa la Jibril wàccoon Jibril moomu wàccoon foofu nag am na ci soxna yu tëdd yi koo xamante ne moom gis na ko ñu di ko wax soxna Njaxat Silla ñi xam-xam nañu loolu soxna Njaxat Silla menn moomu rek moo ci gis Seydina Jibril moomu Serigne Touba ne ko dama laa bëgg a def seere ci kër googu nga taseel mooy Jibril alayhi salaam dafa ñëwoon ci man kon jigéen war na am secret jigéen war na nekk ab jullit jigéen war na mën a jaamu yàlla ndax ku jaamuwut yàlla selloo am da lu baree bare du mën a wàcc ci yow Soxna Jaara Buso li muy tedd ay jikko rek la ñu doon xool ci moom la mu am ay jikko yu baax moo ko may ba tax mu am sang bi nga xamante ne moo feesal àdduna wasadriyal yawma nuran saati an malaa